ñuy am mbégte di dalal Modou Diouf nag doonoon directeur technique ca Walfadjri sëñ Modou ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di nuyu ñi ñuy seetaan ci site Infos Rewmi. yow nag par devoir de mémoire nga war a réagir après benn sortie bi nga xam ne ni Aïssatou Diop Fall defoon na ko moom xam nañ ne Walf la jaar yéen ngeen nekkoon fa yéen ñaar ak ñeneen sortie boobu lan moo la ci déranger tey ba nga bëgg a réagir. waaw tout d'abord man seetaanum émission bi muy daw à la 2STV bi ma ñibbee sama kër jour boobu noonu dama guddee wàcc sama téléphone dafa déchargé woon ma taal j'ai vu ay notification yoo xam ne dafay dem ci interview bi et que aussitôt ma dem ci YouTube bi ma xool replay bi j'ai regardé effectivement mais bi ma suivre partie bi nga xam ne daf ko wax ci Walfadjri comme man acteur la te fekkee woon na les choses nu mu demee woon j'ai jugé par devoir de mémoire comme Sidy Lamine nekkatu fi ma wax li ma ci xam comme moom joxe na benn version am ma wax li ma ci xam pour leeralal sénégalais yi may préciser ne ñëw ma fi ci kàddu Walfadjri parce que nekkatuma Walfadjri mais dama fi nekk parce que moment fait yi comme ni ma ko waxee dafa fekk ma nekk collaborateur direct Sidy Lamine ñu doon échanger lu bari ci lu muy def ak décision yi mu bëgg a jël moo tax ma fekkee bon Aïssatou nag wax na lu bari je n'ai rien contre elle je précise ça amuñ benn problème man ak moom nii bi mu fa nekkee nii bi mu fa jugee mais quand même pour man histoire soo koy nettali da nga koy bañ a wax wala nga wax ko ni mu demee mais soo ko bëggee wax par partie ba pare bëgg modifier l'histoire man ça me pose problème bon ci waxam j'ai vu que esquivé na question yu bari mais parce que peut-être jàpp naa ne bëggul woon wax loolu mais comme décidé woon na wax ci histoire bi dafa waroon wax ni mu demee le cas de Aïssatou Diop Fall c'est très simple Aïssatou employé la woon Walfadjri ñëw boobu ñi nekk rajo Sacré-Cœur mu nekk fa moom ak ay responsable am ak ay ñi mu doon liggéey doon mu jógee fa benn moment ne day jàngi France mu dem bi mu demee moment bi ñuy lancé télévision en 2007 mu ñëwaat bon bi mu ñëwaatee je me rappelle très bien jour bi mu ñëwee defaat contact ak Sidy Lamine ci jour bi man la àndal ñu dem ko tonton Mag parce que boobu noonu am nañu télé muy daw ci satellite bi mais amaguñu woon local boo xam ne fa lañ doon defee dañ doon enregistrer di envoyer par DHL muy dem ñu koy teg au niveau de Globecast ci la ñëw ñu dem ko tonton Mag mu def ay bande annonce ak tout ça c'est juste pour rappeler que fi la ma fekk ñi ngi ko nommé directrice des programmes en 2008 parce que boobu noonu man ak moom ñoo ànd màkk aji on avait fait un travail boo xam ne ñu bari apprécier nañ ko bi mu ñëwee Sidy pour mu récompenser ko mu nommé ko directrice des programmes bi mu ko nommé directrice des programmes aussi jox ko confiance totale parce que Sidy bu joxee responsabilité du joxe gémmiñ rocc làmmiñ bi dalay bàyyi nga doxal Aïssatou nag moment boobu aussi muy doxal mais comme gestion humaine boo gis am na yu baax am na yu bon mais li nga xam ne moo andi problème bi ci laa lay demal parce que moom bëggul wax problème bi nee na mook Sidy ñoo xam Sidy tey ma nga barsàq yàlla na ko yàlla yërëm am na kenn ko xam mi ngi Walfadjri kooku ma nga fa voilà mais ñi xam bari nañu xëy na am na ñoo xam ne bëggu ñoo wax mais man pour man su ma waxul rek je trahis esprit wala la mémoire de Sidy Lamine moo tax je vais parler bi mu demee noonu bi ñu jógee màkk ñu nemee ko directrice mu commencé doxal problème bi mooy elle avait ouvert beaucoup de conflits c'est-à-dire que kër dafay toog benn moment boo xam ne dafay laaj cohésion pour nit ñi mën a doxal mais Aïssatou dans sa gestion avait ouvert beaucoup de conflits avec les employés bari na parce que jamono boobu noonu ñoom Kouthia ñu ngi fa Papa Ngagne mu ngi fa Jules Junior jóge woon na États-Unis ñëwaat y avait les DJ Yves y avait beaucoup de gens yoo xam ne talentueux mais elle avait ouvert beaucoup de conflits lu moo njëkkoon nekk source bu njëkk si di commencé woon douter ci moom beneen problème bi mooy benn moment si dafa voyager
Abdourahmane Camara yàlla na ko yàlla yërëm moom tamit te oy fal suuf ci kawam amoon ay partenaires yu ñëwoon Walfadjri pour collaboration bon Aïssatou moo nekkoon directrice des programmes bon li gënoon normal mooy partenaires yooyu bu ñu ñëwee mu recevoir leen ci Walfadjri échanger ak ñoom rendre compte PDG bi mais c'était pas le cas daf leen jël jox leen rendez-vous teeru bi parce que moom moo xam lu ko motivé woon loolu bi mu demee mu rencontré foofu partenaires yi deful compte rendu mais problème bi nga xam ne moo tax coow bi am parce que Aïssatou benn moment Sidi dafa jàpp ne dafa trahir confiance am parce que Aïssatou Diop Fall mariage am bureau Sidy Lamine lañ ko célébré c'est-à-dire que bu ñi xam Walfadjri xam nañ salle de réunion bi ñuy réunion wee bureau Sidy Lamine foofu la ñu takkee mariage Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall bokkoon na si je disais pas peut-être du ma wax la seule bokkoon na ci employé yi nga xam ne dimanche Sidi doon na jël otoom dugal ci ay doomam dem këram yaa ngi dégg dama la bëgg wax rek parce que Sidi moom nu mu percevoir affaire bi ak man ni ma ko dundee ak moom ak ni ma ko waxee noonu laa ko mën a relater parce que peut-être loolu moom mën na ma bañ a métti alors que moom mu métti ko moment boobu aussi il faut noter que situation Walfadjri ak les gens du PDS c'était pas ça parce que boobu ñoom ñoo nekkoon au pouvoir c'était très tendu bon je sais pas par quelle méthode Aïssatou lijjanti audience am ak Wade bi ko Wade recevoir mu génn après audience bi envoyé message Sidy Lamine ne ko j'ai été reçu par le président mais c'était pour des raisons personnelles bi mu waxee loolu Sidi boo fekk Sidi wàcc na ba ñibbi Sidi est revenu au bureau bi mu ñëwee il m'a appelé ma yëg bureau mu woon ma message bi ma ne ko ah yëgoo ko woon mu ne ma non yëguma ko woon ma ne ko léegi qu'est-ce qu'il faut faire mu ne ma non dama koy dindi ci poste responsabilité bi mu woo assistant am monsieur Faye mun naa tudd seen tur parce que ñi may wax ñu ngi fi ku bëgg rek mun na weddi mu woo monsieur Faye bi mu ñëwee mu rédiger note de service buy wane ne Aïssatou n'est plus la directrice des programmes de Walfadjri ñu multiplier ko taf ko ci niveau bu nekk boobu noonu la Aïssatou gëj a ñëw Walfadjri heure travail heure liggéey day bàyyi ba nit ñi wàcc 20h 21h 22h mu ñëw bu ñëwee dugg bureau am régler li muy régler dem yoonam man ak moom amoon nañu relation bu baax bi mu affaire bi jógee je l'ai appelé pour ne ko qu'est-ce qui se passe mais bon pépéwul moo tax ma ne après je t'explique après waxatul après benn moment Sidi bëggoon jël bureau bi mu bëggee jël bureau bi j'étais là avec l'huissier ak ñenn ñu fa nekk bureau bi man maa ko tijji man maa jël tournevis défoncer serrure bi pour bureau bi tijji ko ñu jël ay photos constaté huissier bi constaté ñu jël bagage yi yëpp mettre sur des cartons teg moom mu ñëw gis ne bureau bi tijji nañ ko te bu doon ñëw guddi lee ñëw fekk ñëpp wàcc nañu mais comme employé la kenn du ko dindi xam nga dindi la ci responsabilité ne veut pas dire que tu n'es plus employé moom mu ñëw gis ne bureau bi tijji nañ ko bi mu waxee loolu Sidi boo fekk Sidi wàcc na ba ñibbi Sidi est revenu au bureau bi mu ñëwee il m'a appelé ma yëg bureau mu woon ma message bi ma ne ko ah yëgoo ko woon mu ne ma non yëguma ko woon ma ne ko léegi qu'est-ce qu'il faut faire mu ne ma non dama koy dindi ci poste responsabilité bi mu woo assistant am monsieur Faye mun naa tudd seen tur parce que ñi may wax ñu ngi fi ku bëgg rek mën na weddi mu woo monsieur Faye bi mu ñëwee mu rédiger note de service buy wane ne Aïssatou n'est plus la directrice des programmes de Walfadjri ñu multiplier ko taf ko ci niveau bu nekk boobu noonu la Aïssatou gëj a ñëw Walfadjri heure travail heure liggéey day bàyyi ba nit ñi wàcc 20h 21h 22h mu ñëw bu ñëwee dugg bureau am régler li muy régler dem yoonam man ak moom amoon nañu relation bu baax bi mu affaire bi jógee je l'ai appelé pour ne ko qu'est-ce qui se passe mais bon pépéwul moo tax ma ne après je t'explique après waxatul après benn moment Sidi bëggoon jël bureau bi mu bëggee jël bureau bi j'étais là avec l'huissier ak ñenn ñu fa nekk bureau bi man maa ko tijji man maa jël tournevis défoncer serrure bi pour bureau bi tijji ko ñu jël ay photos constaté huissier bi constaté ñu jël bagage yi yëpp mettre sur des cartons teg moom mu ñëw gis ne bureau bi tijji nañ ko te bu doon ñëw guddi lee ñëw fekk ñëpp wàcc nañu mais comme employé la kenn du ko dindi xam nga dindi la ci responsabilité ne veut pas dire que tu n'es plus employé moom mu ñëw gis ne bureau bi tijji nañ ko mu dem abandonné postam Aïssatou Diop Fall
elle n'a jamais été licenciée Sidi mësu ko dàq moom su bëggee rek na génnee benn document xam nga contrat boo koy mettre à terme il faut nga notifier ko la personne ne ko je mets ton contrat à terme mënul génne notification bu koy notifier ne elle a été licenciée elle n'a jamais été licenciée. ci interview bu mu def 2STV nee na Sidi Lamine Niass ci boppam moo ko dàq licenciement abusif te aussi dafa dem tribunal jox ko dëgg fay ko ay millions yu bëri yi nga xam ne ni nangu koo wax. loolu yëpp janvier histoire bi dama lay jox début ba fi mu agsi kenn musu ko dàq mu toog parce que c'était normal quand même man peut-être comprendre naa posture am parce que boo nekkee directrice des programmes tijji conflit yu bëri ak ay gars yoo xam ne peut-être jàpp nga ne bëgguñu la wala ña c'est-à-dire que bu ñu teggee sa responsabilité nga war a dellusiwaat à la rédaction war a toogandoo gars yi te amatoo ci ñoom benn pouvoir c'est vrai que c'est très dur ñëwatul ba ñu jàpp ne Sidi mënoon na ko poursuivre sax pour abandon de poste ñu toog ba dégg na Aïssatou mu ngi liggéey RDV yaa ngi dégg boo xoolee ci biir waxam nee na Ben Bass yàlla na ko yàlla yërëm moo ko booleeg avocat bi ko plaideel mu dem RDV bi mu demee RDV un moment Sidi voulait poursuivre sax RDV parce que Aïssatou Diop Fall était toujours considéré comme employé de Walfadjri mais après ñu dissuadé ko ñu ne ko non il faut pas entrer en conflit avec ñi nga xam ne ay kii la ñu ainsi de suite moom aussi ci esprit mosul bëgg loolu sax quoi mu bàyyi bi mu bàyyee ñu toog Aïssatou def plainte contre Walfadjri pour licenciement abusif ñu dem tribunal bi ñu demee Walfadjri gagné bi ñu demee Walfadjri gagné les documents sont là xam nga wax lu xam ne ñi ko fekkee dafa bari dafa neex parce que nit ñi ko mën a weddi bari nañ Walfadjri gagné moom mu def appel bi mu defee appel moom mu gagné bon du ma commenter décision de justice parce que am naa man ni ma gisee procès boobu noonu du ma ko commenter comme justice am na décision am ñu respecter décision bi benn moment Sidi waxoon moom ci boppam sax Aïssatou boo xoolee nee na Sidi mënoon na def appel mais mu jouer gentleman bàyyi effectivement Sidi mënoon defaat appel pour xoolaat parce que dafa njëkk a gagné ñu def appel ñu gagné ko Sidi war ko fay plus de 12 millions mais moins de 13 millions c'est-à-dire que 12 millions et quelques xam nga loolu dëgg la moom mënoon na wax montant bi rek. donc 12 millions lañ ko fay et quelques. teg na mais matul 13 millions 12 millions yi teg na mais matul 13 parce que xam nga ne bu ñu joxee décision judiciaire xaw ma am na ay pénalités ay affaires yooyu fay nangam c'était plus de 12 millions Sidi waroon ko fay en 4 tranches yaa ngi baal ma la wax. Sidi na du def appel Sidi commencé fay def benn ñaari versement fayatul dem na ba benn moment yoon contraindre ko sax pour mu fay finalement il a fini par payer intégralité xaalis bi moom mu ne Aïssatou bi mu fayee ba pare après envoyé na message Sidi Lamine Sidi woo na ko ñu waxtaan effectivement envoyé na message Sidi Lamine moi j'ai lu le texte un long texte d'ailleurs c'était plusieurs messages quand même Sidi n'a jamais appelé Aïssatou Diop Fall parce que au fond de lui jàpp na ne c'était fini parce que xam nga confiance soo ko xasee ba dindi c'est-à-dire que pour nga dabuwaat ko dafay métti moom jàpp na ne moom wax na ne après mu Sidi woo na ko ñu reetaan daal c'était pas vrai Sidi mosu ko woo bi mu joxee message bi man message bi gis naa ko Sidi ñi mu doon collaborer gis nañ ko wan na ko ñëpp dem nañu ba benn moment c'est-à-dire que xam nga Aïssatou étant directrice des programmes dañ doon jënd ay cassette DVCAM xam naa gars yi peut-être gars yi caméraman dinañ ko xam c'était des cassettes yu mag nii yu doon def 120 minutes mais ça coûtait cher ça coûtait benn cassette bi nekk 20 000 dañ ko doon commandé en Italie bi mu ñëwee cassette yi pour gestion bi Aïssatou da ko doon jël yóbbu ko këram c'était pour te dire que ne y a eu jamais de paix comme ni nga ko waxee noonu après y avait pas de guerre tirée parce que Sidi jàpp na ne mën a xew yépp du ko attaqué ci yenn yi ñu toog benn moment comme cassette yi moom moo ko doon gérer moom jóge na fa dem na procès bi jàll na ba procès bi jeex na elle a eu des problèmes avec son mari divorce je sais pas dem na France benn ñu toog un jour benn gars yi andi cassette yi di ñu ko jaay c'était beaucoup de cassettes bu nekk 20 000 cassette yi bi mu ñëwee je dis mais attendez cassette yi ñun ñoo ko moom et puis je dis mais waa ji xam naa ko sax parce que moi je connaissais son mari et pas bon loolu andi ma fi vie privée andi ma fi parce que jëkkëram bi mu njëkk a sëyal man maa ko présenté c'est-à-dire que kon xam naa ko bu baax mais bëgguma dugg ci kii boobu parce que dafay mel ni ay te vraiment bëgguma ko attaquer dem ci vie privée waa ji andiwaat cassette yi di ñu ko jaay bi mu andi cassette yi di ñu ko jaay ma remarqué ne cassette yi ñun ñoo ko moom j'ai dit à Sidi que cassette yi ñuy jaay ñun ñoo ko moom
et que Aïssatou moo ko doon jël yóbbu ko këram. tu sais Sidi ce qu'il a fait dafa jël waa ji embarqué ko ci otoom yóbbu ko police yu jëppal ñu tëj waa ji. xam nga la moo nekkoon idée bi ñi nekk Walfadjri ñu ngi may dégg moi j'étais au cœur des affaires c'est-à-dire que c'était pour remonter l'information ba atteindre Aïssatou Diop Fall te on pouvait le faire hein parce que on avait les armes pour atteindre ko parce que jël na suñu matériel restitué wu ko matériel bi nangam ak délit bu nu mën a tudd amoon nañu un début de truc pour attaquer ko mais bi ñu demee ba ci kanam Sidi ci boppam daf ci amoon gêne parce que doomu jàmbur bi ñu jël jàpp ko tëj ko ci histoire boo xam ne peut-être c'était autre chose finalement il a préféré bàyyi poursuite yi yëkkati xaalis may waa ji yëkkati téere alxuraan may ko c'était pour jéggalu ko mais c'est-à-dire que c'était juste pour montrer que ne su nekkoon y avait pas de Sidi amul woon lu mu bëggoon tenter du ma ko waxal tey loo xam ne nekku fi kon du am posture boobu noonu c'était pour te dire que ne Sidi ba muy décédé yàlla na ko yàlla yërëm amul benn lien bu muy wax ak Aïssatou parce que nous on était là-bas voilà te on parlait te il arrivait qu'on tienne des réunions yoo xam ne réunion staff ña doon toog ci réunion bi yëpp Sidi évoquait régulièrement cette histoire de cassette là te il citait des noms te ñëpp xam nañ ne lim bëggoon topp Aïssatou ñëpp fa toogoon ñëpp xam nañ ko c'est-à-dire que nekkul woon lu bees nekkul un secret pour ñëpp xam nañ ko léegi nag loolu mooy histoire bi mooy Aïssatou nommé nañ ko directrice des programmes mu dem ba benn moment di def ay affaires personnelles ci biir Walfadjri Sidi était au courant Wade recevoir na ko informé wul hiérarchie dem na fa en tant que Aïssatou Diop Fall d'accord mën na wax loolu mais mënuloo nekk directrice des programmes Walfadjri ñu nekk ci benn ambiance bu métti ak waa PDS ñu nekkoon ci état bi ngay dem Wade di recevoir la mu wax ak Wade ñun Sidi xëy na ko wax nañ ko parce que fii tu sais le monde est très petit. non vraiment dama lay ñaan la mu wax ak Wade Sidi yëg na ko te ça lui a fait très mal ça lui a fait très mal voilà comme conversation bu mu seq président la ci 4 murs dama koy bàyyi mu nekk noonu mais c'est-à-dire que la mu wax ak loolu Sidi yëg na ko parce que Sidi aussi avait des amis au niveau de l'État ba loolu yëpp bi ñu taxee si la ko Sidi di mais fi mu ba toll ni Aïssatou kenn mosu ko licencié bu taxawee ni Sidi daf ko dàq fay ko xaalis bu bari xaalis boo xam ne mosuñ ko fay journaliste diggante employeur le montant c'était 12 millions Sidi mosu ko dàq et que décision justice la duñ ko commenter mën naa ci am sama avis nag mais bon bi ñu njëkkee dem en première instance Sidi daf ko gagné mu def appel gagné bon y a beaucoup de considérations yoo xam ne peut-être mënuñ ko wax ci télé wala ci internet bi mais lii mooy la vérité des faits leneen lu mu ci wax lu dul lii du dëgg xëy na waa Walfadjri nag ñoom mënoon nañ tontul seen bopp mais man je suis très à l'aise ci li may wax ni parce que kenn nettaliwu ma dama nekkoon acteur fekkee moom nag bu amee agenda moom Aïssatou Diop Fall bu mu war a dérouler attaqué ay politiciens par-ci politiciens par-là ñun yooyu suñu yoon newu ci mais bu waxee loo xam ne fekkee nañu ko te ki mu koy waxal nekkatu fi ñun dañuy wax ma rappelé na aussi Sidi Lamine gestion biir Walfadjri fa même xamuñ ci woon lu bari kon ñoom mënuñ ci wax Sidi boo dindee ay collaborateurs am on n'était pas plus de 5 mun naa leen citer fii ñoo xam ne Sidi lu mu nekkoon guddi ba bëccëg xam nañ ko man la woon monsieur Faye monsieur Fall madame Faye Baye Diané